بالذي سف ما كرهت يقينا لسوى ودعتي ودرا يقينا بالذي سف ما كرهت يقينا لسوى ودعتي ودرا يقينا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi ñuy seetaan ci seen bi Alxadimiya ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy def ngir waajale ko màggalu Kazu Rajab ci tudde ko min manaafihi rajab. tey nag ñu am ci jotaay boo xam ni bu spécial la ci wàccaay ñu ciy dalal tey boroom xam-xam nekk ci dëkk bii di Touba di suñu waajur Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké. tomb bi nga xam ne nag bëgg nañ ko fàttalandi tey mooy xasida ak Sëriñ Fallu gi nga xam ne doon na ko jaayante ak Sëriñ Touba te jaayante gi amee woon fële ca Thiéyène, mooy bi Sëriñ Touba nekkee Thiéyène. sëriñ bi nag ñu fas yéene ànd ak moom ngir mu defal ñu ay jàngat ci xasida gi Sëriñ Fallu di jaayante ak li xasida gi làmboo ak tontu bi nga xam ne Sëriñ Touba tontu na ko ak lan lañ mën a jàngati, lan lañ mën a déggee ci tontu boobu noonu. xam naa ni kon bu sëriñ bi nuyoo rek day daal dugg directement ci laaj yi. asalaamaaleykum sëriñ. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu bokk yëpp di leen ziyaar. waaw bayit yooyu day koo gis mu bind ma dana am jamono, dana am barab. moo gis rek am na jamono ak barab bi waral mbind mi jóg ak jamono ja ñaar yëpp a daje. la daje woon mooy sëriñ bu mag bi mu duggee ci liggéeyam boobu ba yàlla dogal mu dem Gabon ba ñëw defaat fi diir bu gàtt, demaat Mauritanie ba dellu si waat Sénégal nekk dëkk bu ñuy wax Thiéyène Jolof. jamono ji ñu toll ñu ngi bokk ci région de Louga, kon fuñ xam la waraloon bayit yi nag mooy Sëriñ Fallu Mbacké di doomi Cheikh Ahmadou Bamba moom ci boppam ci aw làmmiñam moo ko nettali. lu siiw la loo xam ne ku ko bëgg a làmb daj yomb na lool. moom moo wax ne sëriñ bi ba mu nekkee ca yéen li ma la léegi lu ci ne day am waxtu ak jamono. la leen sëñ bi bëggoon a wax ba waral mbind mi Sëriñ Fallu ci boppam moo ko nettali. nee na woo na leen bis moom Sëriñ Fallu, Sëriñ Moodu Mustafa, Sëriñ Masamba Mbakke ak Sëriñ Mor Roqiya Buso. tur yooyu ma tudd nag du ay léeb, du ay janeer, jëmm yu amoon lañ. ndax Sëriñ Fallu mii di nettali ci làmmiñam te fekke mook Sëriñ Moodu Mustafa ñoo bokk menn at mun gañe àdduna 1886. Sëriñ Moodu Mustafa ci boppam mi ngi fi bàyyi ko wuju sunu boroom 1945. Sëriñ Fallu ci itam mu gane 1886
mi ngi fi bàyyi ko 1968 kon ñu amoon lañu ñoom ñëpp seeni barab mi ngi fii ci Touba ci wetu jumaay Touba ji sëñ Masamba Mbakke it ñu ma ci tudd léegi moo ko sëñ Touba Cheikh Amadou Bamba ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali muy seen wayjur ñoom ñaar sëñ Masamba ci boppam it mi ngi fi bàyyi ko 1942 moom itam barabam a ngi fii te diw fii lañ ko def bokk na ci liy dëggal jaar-jaari nit ki ak mbooram sëñ Fallu nag moo wax ne ñoom ñoo ñu la woo sëñ Mor Roqee Buso ca la bokk sëñ Mor Roqee Buso it 1886 la gane àdduna bàyyi ko fi 1963 moom itam barabam mu ngi fii ci armée de Touba yi nee na woo na leen bis daal bu ma ko tënkee ne leen kat dafa am lu mu leen bëgg a wax ngeen xam ko fu waay jëm yóbbaale ko fa loolu maa ko ci dolli fu waay jëm yóbbaale ko fa maa ko ci dolli yóbbaale gi moo waral ñu jot ci ñun ndax fekk wuñ ko woon Sëñ Fallu ma ko fekk woon moo toog ba jamono mu nettali ko nu dégg ko ne leen lii ma amee ma jur la di sa baay taxut ma jox la ci taxu caa am taxu caa bokk ñu jural ma la it taxu caa bokk kon di doom wala nga di jarbaat wala ngay rakk taxut nga bokk ci taxut nga mën a am ca lañ cay joxe bu joxe jotee nee na nag kenn ku ci nekk laaj na ci am xelam lu mu war a doon mu ne leen da ngeen di jébbalu nag boo ko déggee day rëy lool am na ñuy wax ne ana nu ñuy fabe nit di ko jébbal sa bopp ak bari ñi koy def dañoo bokkut nuñ waxe rek waaye saa su nekk nit mën naa dem ci médecin ngir yi tëjum fa am mu ne ko sëriñ bi summil xaftaan bi mu summi ko mu summiloo ko njiig laay lu mag la maanaam la mel ni xaftaan forog ba mu summi ko mu ne ko tëddal nit ku ñuul ni mu ragale kum xamut jamono yooyu ma koy summikuloo xamut gara yi waa ji xamut fàllayam waaye lu mu ko def la mu def ko mu fab ay yëf teg ko ci dënn bi teg ko ci gannaaw ko xaddame ko lak sëqatal ak ŋaal di xool ay gëtam di xool ay gëñam di xool aw làmmiñam mu bàyyee ko ak boppam kooku da koo jëbal boppam kon baat bi daa mel ni lu rëy waaye mooy jox nit ki ab sañ-sañ ci sa bopp rek looloo ko tënk loolu mooy jëbalu jox nit ki ab sañ-sañ ci sa bopp nee na nag moom Cheikh Mamadou Fadel bañ ko defee ñoom ñëpp ca Ceyeen Jolof bañ ñëw njaareem nag mu bind askayit jox ko sëriñ bi di feddli njébbalam googee moo waral bayit yi bayit yi ma ngi ca bind boo xoolee ni mu tàmbalee da nga xam ne dégg na bu baax la sëriñ bi waxoon ne moom lii mu amee mu jur la di sa baay taxu caa am moo tax bi muy tàmbali bayit yi yow sëriñ bi la tàmbalee néewu ko yow baay juróom benn bayit la yoo xam ne mi ngi ko woy ci baxar bu ñuy wax baxaru rajas nag boo xoolee aw bayitam juróom benn xaaj lay doon mustafilun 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 ku xam li may wax su déggee ni ma koy jàng dana xam ne yëfi nit la ca def ndax tënk na ko ci niñ tënke kuy way sàmmante na ci ak lépp dafa tàmbalee ne yaa ayyuhas shaykhun nafisul murtaja yaa fatihan ma qabluka na murtaja biatu bunu watiya bil irada
lakum likay axdaa bi xarqi aada min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni faltaqbaluha ya mala dukarama la ziltumu bayna albara ya alama bijaahi maxdumikum almufaddali xayri alawaili maan wal awwali salla alayhi rabbuna wa sallima wa alihi wa sahbihi wa karrama. mooy yow sëriñ bii nga xam ne bu doon lu ñuy jaay kenn du ko mën a jënd ndax njëggu kawe, waaye yow sëriñ bi nga xam ne it fa yaakaar yem fala la yaakaar la di tàmbalee. yow mi nga xam ne la tëju woon bu yàgg te mënu su ñàkk la ca biir kenn xamul nooy def ak moom, ñëpp na fa mopp, yaa ko ubbi ni ñëw leen ñëpp mën a dugg fab jariñoo. mu ne tekk di ko déglu, mu ne ko maa ngi lay feddileel na la loolee doxoon sama digganteeg yow di la naan la bàyyi nga naan ma booy, tey ji dama ñëw di ko wecc ko si. wecc ko gi nag dama caa taamu ka koy jënd, dama caa taamu it ku ma fayum njëkk. la ma koy wecc koo nag mooy lii nga amee te fàttali woon na ko ci Ceyeen Jolof. la ma yaakaar ne danaa ko ci mën a amee it mooy lu kenn mus sa am ci diggante wecciku ak kam koy wecc. suñ Mamour suñ Fallu nag nee na ma ku ñuy wax Abdourahman fekk na ko, mooy kooku ren suñ mbokku Mauritanie moo doon jógee Mauritanie te yàggu nag newoon ci suñu Fallu te daa fi bari tànk lool te daan dal kër suñ Mor Doj ba bu yàggutoo yàlla dogal na sax ñu ngi dund ba léegi. nee na suñ Fallu wax na ko ne am na tuuti lu mu ci rëccu lu tax mu wuutal ko yàlla, lu tax mu ilaal ko li koy axda. waaye loolu lépp moom moo déggee noonu, waaye ñun moom lañ ci dégg mooy lam doon jaay daal jar na. dal ne sëriñ bi nag dama lay ñaan yaa fi gën a tabe, waaye saa boo ko wecc koo ba ma moom sama njëgit jox naa la ko addiya. yaa fi gën a tabe loola waaye jox ku ko jël si rek lay nekk, waaye doo ko denc. rikk bu ma ko jox barkeelu na nga ko téye. loolu mooy min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni. boo ko jëndee ba noppi jox naa la ko addiya njëgg lu àndut ak ñaxtu, àndut ak ñax naan la ma ko jox kenn mësu ko jox, déedéet du ca ànd. waaye fal taqbaluha na nga ma dimbale nangul ma ko, bu ma ko joxaat barkeelu, bu ma ko joxaat ci genn anam, téye ko lew na la doom. di la ko ñaan nag ki daraje ki nga xam ne lu la ca waaye ñaan nga may ko mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom ngay liggéeyal. yonent boobu nag ku ko xamul mooy ki gën ci ñu jëkk ña di gën ci ñu mujj ñi. loolu moo tënk bayit yi wan na ko nu ñuy def ba am ci li fi nekk moom ak sëñ Moudou Moustapha Mbacké, sëñ Massamba Mbacké, sëriñ Mor Roqaya Bousso. mu dem na ko loolu dal laa bëgg boo ma ko nangulee ba nangul ma ko ma jaayaat ko muy njureel ga nga ne juruma kenn. bu njëgg a lewee doom jox naa la ko addiya, waaye bu ma ko joxaat barkeelu. maa ngi la koy ñaan ci daraje ki nga xam ne ki lu la ca waañaan nga may ko muy sallallahu alayhi wa sallam. loolu la ciy firnde mooy sëñ bu mag bi bu weeru gàmmu masaan teru ne ko xam ñëpp ca lañ koy dàkk, ndax
siiw na lool ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna li àdduna bi wuutee guñ ci wala bokk feesagut ñu sa wuute waaye lu ko ca waay ñaan mu may la ko alal du lenn lu munta maye bu weeru gàmm bi taroo moo ko weeru koor bi jamono buy jub nag lu ko waaye wax mu ne tëluñu dara ndax gan nga ñuy waajal mooy koor wala gàmm waaye bu xasee ba agsi moom baat ak tontu lay doon lam ko ca tontu nag moo mat a déglu bu baax a baax a baax moo tax damaa waxoon ci màggalu Kazu Rajab ne képp ku wax ne damaa jaay daa jaayoo njëriñam jënd ko taalibe amel na ci Sëñ Fallu droit d'auteur moo ko jëkk a def bind Sëñ Tuubaa jaayanteeg moom jaay ko njuréelam Sëñ Tuubaa bind tontu ko damaa waxoon keroog noonu lu fa bu beneen bi feeñaat rek dem dabi booba waaye moo ko jëkke kon ku ko wax rek am na lu mu ko ameel bu doon suñ jamono dañ naan droit d'auteur moo ko jëkk a def waaye la ko Sëñ Tuubaa tontu borom Tuubaa di Cheikh Ahmadou Bamba moo nekk nii bismillahi arrahmani arrahim wassalaatu wassalaamu ala xayri kulli maxduum amma baad fal jawaabu fi lmasalatayn bismillahi arrahmani arrahim jërul ma naan lii la ak laa la ñu bari xam nañ ko wassalaatu wassalaamu ñu bari xam na ko ala xayri kulli maxduum mooy yàlla na ko yàlla wàcc ci ki nga xam ne ku ñuy liggéeyal ku nekk lu mu baax baax kooka ko gën te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko sa ñaari masala yooyu nag muy jaay njureel gi jënde ko li fi am li fi ne ak joxewaat ko addiya ci laa la bëgg a tontu indil ko aayab alquran boo xam ne mi ngi ci suratu sajda aaya fukk ak juróom-ñaar donte nag aaya bu nekk ñaata aaya la ca saar ba ñaateel la jànguñ ko ci daara yi waaye day joxe firnde rek ci ne ku ko bëgg gëstu ji mën naa dem fekk ko fa dañ daan jàngale ci daara yi mooy suratu sajda makkiyatun 30 aayatan daf ko ca bindal ne fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yamaluun ñaar yooyu nga def bind ko jox ma feddlee ko njëbbal ga ca yéen maa ngi ñaan yàlla di def tawassul ci aayab alquran bii suñu borom di wax ne innama yuminu bi ayatina alladina ida dukiru biha xarru sujjadan wa sabbaxu bi xamdi rabbihim wa hum laa yastakbiruun tatajaafa junubuhum an almadaajici yadcuuna rabbahum xawfan wa tamacan wa mimma razaqnaahum yunfiquun maa ngi def tawassul ci ñi yàlla wax ne ñi gëm yàlla dëgg-dëgg gëm alquran gëm ay yonentam gëm mbooleem yi ñuy gëm mooy ñi nga xam ne buñ leen tuddee ne yàlla nee na rek ñu àgg suuf dëpp seen jë ak seeni tànk ndax màggale ko màggu ko sunu borom gi seen kem kàttan daan na ñooñee day dara luy niroog ak rëy lu nekkut ci ñoom buñ ne yàlla neen rek wadd nañ daanu nañ àgg suuf daan na ñooñee boo leen xamul mooy ñi nga xam ne seen wet ya fendi na seen wet ya seen lal ya xamu ko seen wet ya ñuy tëdd ci lal miinante wut ak lal ya dawuñ tëdd ci lal lañ dëkke woon mooy jaamu yàlla wóolu yàlla yaakaar yàlla ragal yàlla lañ daan am ak néew mu bari dañ ko daan bokk ak jaame yàlla yi yàlla nag ne falaa taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kaanu yaamaluun ñoom ñoo ñooy ne foofee di doxee noonee la leen ci yàlla nar a fay ëllëg benn mooy dana weexal seen bët tàll seen bët dut xonq mukk ba faw lu leen gën rek la ñuy teg bët moom la ñuy dégg ci seeni nopp ndax lan jazaam bima kaanu yaamaluun yàlla fayante wut ak ñoom waaye daf leen ko neexale ci seen jëf yooyu ñu nekke woon aaya boobu la Sëñ Tuubaa def tawassul tontu ko Sëñ Fallu ne ko lu aju ci masala tey ngay nga wax falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bimaa kaanu ya'maluun lu rëy la
loo xam ne la nga cay amee doxal rek ma nga ca kanam. daan ne ko wasalaamun aleykum mucc nag yàlla na ne ci yow di wàcc. masala tey mooy jaayante gi jaay gi mu jaay njureel gi jënde ko li sëñ bi amee benn ñaareel ba mooy joxe ko ëlbati ko joxewaat ko addiya desewu dara lu dul sëriñ bi rek. am na waxtaan mu siiw muy wax ne doonut doom ju bëgg a doon baayam ndax amatut baay jaayoon na ko bu yàgg. doonut taalibe bu bëgg a seex karoon jottali bu mu juumul suñ ca nafal jumaa la ne ko xanaa docteur di taalibe rek mu ne ko doomu taalibe sax xanaa ne daxus ci biiram rek ne ci biiram rek waaw kon lim doon ci sëñ bi kan moom waxu ko ba léegi si xamuñ lu mu doon ne ci biiram rek. sëñ bi nag tëjee mbindam moomee wasalaamun aleykum salaam fu mu mën a nekk néew ko assalaamu de dane ko salaamun fu mu ma jàmm mën a am ak fu ko waaye mën a dégg yàlla na raam bu dee ay tànk la yor bu dee luy raam ci suuf la amut ay tànk alxuraan neen am nañu dox te amuñuy tànk ku ne xam na jaan bu dee ay tànk la yor bu dee ay dunq la yor di naaw fu mën a nekk aleykum yàlla di wàcc ci yéen ba faw dan ne ko lii nga def nag bind ko firndeel ko adduna nar koo gis ëllëg yasurrukum wa yanfaukum wala yadurrukum abadan jéego yi lii nga def nii maa ngi ñaan yàlla mu bool la ci mbégte mu dul dañati ba mukk fu njariñ nekkit yàlla na demal te bu mu dëppati mukk waaye fu lor jóge yàlla na la mooy ba faw daal di bind wasalaam loolu daal mooy seen ko ca jàppe. sëñ bu mag bi nag soññaat na ko fi ci beneen barab mu sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba dénkaane bi sëñ Fallu la ko dénk ndax lii mu ko wax nii bari na ñoo xam ne am nañu bu ñu leen ko waxoon ñu naagu daagu te ku daagu ñam àndal raw ko dénkaane bi moo nekk nii dama koy tënk rek bismillahi arrahmani arrahim amma baad fala yaxrurka ya bunay qiilu nnaasi ya sayidana wabna sayidina yow sama sa ndoom kaay ma dénk la lii nit ñi wax naan sëñ bi sang bi ku baax ki ku tedd ki suñ doomi sëriñ ji bu mu la wor ba nga defe ne adduna sotti na la nga doon wut lépp am nga ko déedéet fa inna afdala siyaadati maktasabtaha li nafsik kañ ngay doon yaa sayidana kañ nga koy doon dëgg mooy yow li nga am lépp nga xool gisoo kenn ku la ci rax ku dul sa kañ ak bopp su boobaa bu ñu ne la yaa sayid yi ña la ko wax nañ dëgg soo neexee man nga ko yëg ne kat wax dëgg yàlla nag yeeyoo nga ko donte yëg ne yeeyoo nga dara moom du diine fa inna afdala siyaadati maktasabtaha li nafsik laa maktasabta laka aabaun wa juduud li nga jëlee ci say maam kese nga xam ne loo wax mënu génn sama baay moo fi bàyyi woon nanga ma jël ko wala samay maam kese nee na loolu kuñ ci woo yaa sayyidi itam dañ lay nax rek bu mu la war yow waxi dara wa inna alfaxra fi l afaali wal aqwaali laa fi l amaami wal axwaali ndam inna day xibaar day dëgëral li muy wax ndam dëgg lu ñu naan diw ko wax ñu di ko jariñoo wala diw ko jëf ñu di ko jariñoo nit a koy fàggu demal fàggu ji ko waaye bul yaakaar mukk ne
sama bàyyi tax bu tudd nangam samay bàjjan samay yaay yu ndaw mooy tànn mooy yaay rek yaay wala rakki wala magam déedéet wala ay najaay déedéet bu ko séntu foofu fépp nit ku nekk ab tibam dong nga ko mën a suural te kenn mënut a suura ci gémmiñ ak jàmbur wa anna sharafa anna jooju itam day dëgëral lee mu jëkkoon a wax rek kii da koy xibaar lii da koy dëgëral wa anna sharafa fi lhimami al aaliya laa fi rimami al baaliya teraanga dëgg ju tàmbale adduna jëm àllaaxira bu ko teg ci waggi kenn di ko yaakaar ci kenn bu mu doon ay sas bu mu doon ay projet bu mu doon ay dóor waaye kañ la ko nit di am ku am yitte ju kawe di kañña ca lam war a kañña ak fam ko war a wute ci xaw a dee rek sonn waaye bu ko kenn yaakaar ci sama maama fi nekkoon samay baay yoo xam ne seen yax yi fu nu bu yàgg loolu mbindum Sëriñ Tuubaa la du samay wax li anna sharaf al a'raaqi yaxtaaju ila sharaf al axlaaq yax yu rëy baax na lool diwoy maamam diwu ko jur baax na lool waaye nag kañ la ñuy fab nit teg ca kaw te duñ ko fa teggee duñ ko mën a bàyyi ci jikkoom lay doon ndax suñu boroom nee na yuxrijul xayya min al mayiti wa muxrijul mayiti min al xay inna allaha faaliqul xabbi wan nawa yuxrijul mayita min al xay wa muxrijul mayiti min al xay yanuñ ca la musal kon boog li nit ki am du yax yu rëy ko may du ay baay yu baax ak i maam yu baax yu fi nekk woon li yu fi nekk woon la alquran sax mi ngi koy wax alquran ci boppam am yaquluuna inna ibrahima wa ismaila wa isxaqa wal asbaat wa yaquba al asbaat kaanu hudan aw nasaara lam ko tëjee mooy tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasab ñooñu wéy nañ lañ mënoon def nañ ko yéen nag yéen a fi des xool leen yéen lu ngeen fiy def ëllëg waaye la ñooñu gaa yi doon def démb du su leen ko laaj yéen tey la ngeen fi nekk woon démb ëllëg lañ leen koy laaj di ko laaj seen njaboot kon kenn ku nekk na fexe ba li muy nettali na yem ci baayam benn su fi jógee ay baayam ay doomam di yem ci moom te bañ a jàll ci seen i maam mooy loolu daan ne wali dalika qaalu la xamda liman sharufa nasabuhu wa saxufa adabuhu daal ne am na ñu daan yàgg kiñ naan jërëjëf tam wér mën nañ ko bañ a wax fekk moo askanoo ci diw wala ci diw wala moo meeloo ci diw wala ci diw waaye kenn ku ci nekk nam séqee nit ñi la nit dem ba naa ko jërëjëf joo xam ne ju dëggulee doon ci moom tegal ko ci ne ko kun isaamiyan wala takun idamiyan dangay fexe ba nekk ba mel ne ka ñu waxoon ka ñu daan wax isaam dañu ci dëkk bi di jàmbur ñu ber ko waaye muy góorgóorlu di kañña ba ñu mujj di joxe ci moom misaal ndax daa mujj falo buur daanaka rek moo tax ñu naan da ngay fexe ba nekk ku mel ne isaam fexe ba nekk yow te bañ a nekk idamiyan kese idamiyan mooy samay maam seen yax yi nii la woon yax yu mag lañu woon yax yu dijj lañu woon kun isaamiyan wa takun idamiyan daana isaam moom moo waxoon kat ne nafsu isaamin sawadat isaama wa allamathu lkarra wal iqdaama wa sajadathu malikan humaama moom itam baaxul rajas la daan ne isaam kat self made man la self made man mooy koo xam ne daa tàmbalee ci dara moom la américain yi wax from nothing to something koo xam ne daa fàkk teg di ñot ñoti ba tabax falu ne léegi ñëpp di ko seen kon da ngay fexe ba mel ni lii boo ñu xam kun isaamiyan wa takun idamiyan loolu nag ba ko Sëriñ Tuubaa dénkee dégg na ko sàmm na ko te yàqu ko pasar pasarewu ko
loolu la ciy firnde mooy Touba gii ñu nekk tey nañ génn rek li fi Sëñ Fallu liggéey ci li fi Sëñ Fallu sottal bi mu nekkee Sëñ Touba naam murit yëpp doon dajale di ko jox waaye nag lam leen doon laaj muy chaar bii Touba ci kanam yore loolu la doon def laaj luñ xam luñ man di ko def fuñ xam ma bëgg naa rek ñu génnee mboolem lu Sëñ Fallu def Touba rek bi mu nekkee Sëñ Touba ba xam lu ñuy dese dindil jumaay Touba ji rek nettali ma ko kenn juma ji ñu jullee xam ñi fay jullee ci waxtu yu jëm di fa jullee ajuma dindil jabi yi ñuy wax marché Ocass dëgg la nag jamono dox na ba war naa mën a jur yu bari waaye nañ ko dindi rek far ko ñu rëdd xool nañ dindi mboolem yoon yi jëm si Touba yoon yi jëm si Touba yëpp nañ ko dindi delloo ko fu ci ne mu nekk fu mu nekkoon nañ dindi mbedd yi duutu am mbedd nañ dindi courant bi nañ dindi ndox mi fi nekk nañ dindi fajukaay bii nga xam ne moo nekkoon 28 tudd na ko dispensaire am na ñu dolli ko waat dabaat ko ba bari lool waaye nañ ko tàmbalee ci yi mujj di dindi ba boobee ñu dindi ko ba xam luy des Touba amoon na poste it nañ dindi poste bi amoon na it ab jàngukaay bii ci jumaay Touba ji ñu ko darul maarif islamiyya Sëñ Alaaji Jaxate nekk fa yal na ko fi yàlla gën a yàggal mu tabaxee fi ay ajjal yu bari moom it ay jàngukaay yi ko fi fekk ba ci bii Cheikh Mahamadul Muntaxa yal na fi yàgg te wér mujj a defar fa lañ ko fekk ñoom ñëpp waaye maara dem si li mu ko kenn moom itam nañ tàmbalee foofu rek ba xam luy des kon boog la ko Sëñ Tuubaa fexewoon da ngay fexe ba nekk ay saamiyan waa takun azamiyan dégg na ko yàqu ko la ko taalibe yi doon jox yëpp ak yam doon laaj yëpp def na ko fu ñu xam foo xam ne fii nit mën na caa sof muy dem rek ba muy sof suñu borom waaye dégg waxe Sëñ Tuubaa dimbale ne ko ca lool fi muy tëjee nag mooy laaj luñ man di ko def fu ñu xam jooju am na ko ci joxoon ay misaal mu leer mu pëstéefe ci dégg njàngalem sëriñ bi ak dénkaanam sëriñ bi kenn ku nekk topp kam war a topp moom Sëñ Fallu lam amoon lépp lu Sëñ Tuubaa nekkee moom la ko doon jox lu Sëñ Mourou Moussa nekkee lam amoon lépp moom la ko doon jox waaye bi mu fi nekkee nag am nañu ko yàlla faye ca ñooñee ci lu gaaw dinaa ki tudd bu ma tuddee Sëñ Mourou Mamoune Mbacké tudd naa suñ ñu bari ci bokk yi ak murit Sëñ Tuubaa yi Sëñ Mourou Mamoune Mbacké moomu maa ngi yore woon ci samay këyit bataaxal bu mu ko bindoon di ko ca sas Sëñ Mourou Mamoune Mbacké doomi Sëñ Maam Cheikh Anta la mat na juróom-benn fukki junni am na ku ma wax gannaaw bi ne ma téeméeri junni la Sëñ Mourou Mamoune Mbacké nag ba mu sasee ñami sas lañ ko dajaleel ëpp na téeméeri junni tuutee ko yées million wala mu mat ko waaye daal man këyit ma gisoon daal juróom-benn fukki junni yu teg laa ca gisoon waaye ginnaaw bi it nee nañ ma du boobu rek ñooñu wax nañ dëgg ba ko Sëñ Mourou Mamoune Mbacké di indi loola da caa booleeg almet gëm ca boole la ko waral nee nañ ak taarixu laa yarxam taarix mën naa jéggale waaye du fàtte am nañu ne Sëñ Mourou Mamoune Mbacké ki la sas alal ji mënut a tabax sax kër bay tabax jumaa Sëñ Mourou Mamoune nag ne di tontu ñooñee ca almet ga ne leen xawma lu mu koy doyee war na ma ko laaj war naa ko wuti jox ko rek loolu moo waral almet googee bari nañ ñi du Sëñ Mourou Mamoune Mbacké it sasuñu leen nit luñ mënoon def nañ ko waaye daal doon na laaj luñ xam luñ man fuñ xam loolu daal laa ci amoon ci lu ma ci xamaka néew fu ma ci wax lu ma warta wax nag maa ngi koy jéglu doomu adama mel noonu lu ma ci waroon te doolu ma ko ci it waroom xel yu rafet yi mën nañ ko mottali seen xel yu rafet asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ bi ñoo ngi sant bu baax a baax
ndax yaakaar naa ni ku ñu ngi fi toog ak ku doon seetaan rek yëg nga ni xasida ak sëñ Fallou gi ak dundam gi misaal yi nga ci joxe dañ doon ñëw pour jël bind man daa mel ne xasida gi man tey laa ko mos a dégg ak tontu bi ko sëñ bi tontu ak yi nga ci wax ci ginnaaw bi wax dëgg yàlla exemple yi accessible na baat yi neex na yaakaar naa ni lañu daan dal ci bu ñuy waxtaanee mag ñi nga xam ne day mel ni mag ñi rek ñoo koy xam wala ñooy xam yi ñuy wax wala ñoo koy mën a jariñoo yaakaar naa daluñu ci waxtaan wi ndax gone gi gën a ndaw sax bu dee déglu dina mën a jariñu dina mën a roy dina mën a dégg nit wax dëgg yàlla ñu ngi ñaanal suñu borom mu doon leen tawfeex bu baax a baax te gën leen a sàmm bu baax a baax ndax na yaakaar ni su ngeen di wax yaakaar naa ni bu wax ji bëree rek ñun ndaw ñëpp danañ mujj xam dëgg-dëgg sëñ Fallou ak dëgg-dëgg it li mu doon def lan lay tekki ndax exemple yi moom ak baat yeeg lépp rek accessible na ci ñëpp wax ji it bëgguñu woon mu kii dañoo bëggoon a suñ wax fii ba ngoon rek muy gën a kii waaye ñu ngi ñaan suñu borom mu doon leen sàmm bu baax a baax rek waaw am nañ mbégte bu baax a baax incha allah. بالذي سف ما كرهت يقينا لسوى وجهتي ودرا يقينا بالذي سف ما كرهت يقينا لسوى وجهتي ودرا يقينا